sen brigade nga chose promise la chose est là luma ñew ba sa buntu kan nga may taylé ben jone yow ya ma dik taylé taxaw fofu di feug nga nek di def yofu chaxan ci bir ba paré bayima fofu mais yow lolo ci merni mak la kilifa la sama vie timi sama vie la ya ngi mer je voudrais qu'on s'impose dama bëgg képp ku jugati pour def lu bonne jigen ak ko mëntu doon on te fout au ñouf qui te dit que anduma ak police wala même sama ay gars ñu ñoo def lolu bonne te do ci man dara kën du yek je sais que lolu do ko def dama ñew pour livrer la siara ci lay def ni adi bama defé ni man fan lay jëm je la connais aussi bien que toi telene rek lay ragal moy ñu dem fofu xalé yu jigen ñi fokk ñu dafa ñew pour remplacer Nour attanu ba li adi yegi di may wax ak mom adi lim may wax man xawma sax waxu nit la wala waxu lu do don la.